asalaamaaleykum mbokk téléspectateur Jama TV ñi ngi nuyu téléspectatrices yi nga xam ne dañu heure bu nekk yi ñu toog di ñu seetaan di nuyu suñu DG bi di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ñëpp ci émission Les Échos du moment nga xam ne ci waxtu wi même heure lay am ñoo ngi jégalu bu baax nag si yéex commencé bi ak itam amoon nañu invité boo xam ne dafa am contretemps ci dernière minute lañ ko am donc moo tax it tey niñ ko daan defee rek lañ koy continuer di ko def am invité ñàkk invité du tee ñuy doxal saa su ne ñu ngi ci wàllum faram-fàccee ci nuñ koy waxee ci actualité ak itam lépp loo xamante ne rek am nañ ko ci internet bi dinañ leen ko leeral incha allah di ci féete ak sama càmmiñ Cheikh Tidiane waaw maa ngi koy nuyu di ko ziar koo xam ne tamit kenn du leen ko présenté waaw moom mooy présenté boppam muy Cheikh Tidiane sama càmmiñ lu baax. la grande consultante maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di la wax naxamu tey fi nga fëlee nooy na fi nga fëlee baax na vraiment. bàyyi xeer yi kontaan nañ ñun jeudi dañ lay namm quoi ba suñ ñëwul sax dañuy feebar. bàyyi xeer yi. vraiment loolu mooy li nga xamante ne loolu la yàlla def ku neex a bokkal plateau nga. mais n'empêche buñ ñëwee ci actualité chacun avec ses opinions. maa ngi lay nuyu di nuyu mbokku Wakaam di nuyu kilifa diine yi fi ne. di nuyu képp koo xamante ne téléspectateur fidèle de Jama TV nga. di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi ci prison yi. di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi ci géej gi. ñëpp parce que au moment où nous sommes là am na ñoo xamante ne ñàkkoon ñu ngi ci ay jama sànk. comme may nga ñu chance ñu nuyu ñooñu à travers cette émission. ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la jox sa wàcc waay. maa ngi lay fay bu wér ñu comme niñ ko daan defee rek. nit yi nag boo amee ñoo xam ne tamit dañuy toog di la seetaan da ciy baax des fois nga leen di nuyu waa di nuyu ku mel ni Cheikh Tidiane Ndour borom fekkee ma ci boole di nuyu tamit Dabo MPO di nuyu bépp responsable politique bu nekk Wakaam di nuyu imam yeeg ndey ji réew yeeg comme ni ñu koy waxee jaraaf yeeg ñëpp dañu bokk ci ñi nga xam ne dañu bëgg émission bi di seetaan waaw particulièrement ak suñu benn auditrice boo xam ne toujours Cheikh Ti mu ngi woote moom amul jour boo xam ne bu duggul sax dafay am lu ko metti muy ami borom wax ju neex mu ngoog kooku moom dañ koy beral nuyoo waaw ñu ngi koy nuyu moom di ko ziar moom bu duggul sax day am lu ko metti di nuyu suñu waa kër sama yaay samay rak samay frère samay grand frère yeeg ñëpp nuyu naa ñëpp di ziar ñëpp boo limee da ngay juum ak góor gi si ruq bi muy DG ñu ngi lay nuyu waaw nuyu nañ ñëpp daal di wax ni tey mu ngi nii tey ñuy ñëw ci dëkk bi rek li nga xam ne tamit du fi jóge muy wàllum insécurité boo xam ne dafa am si dëkk bi mën nañ ne toujours sax duñu am plateau boo xam ne waxtaanuñu si parce que agression yaa ngi fii lépp loo xamante ne luy insécurité dañ koy waxtaane saa suñ toogee fii si plateau bi ñu am ci nag loo xam ne lu ñu bett la ci fan yi muy 18 oto yoo xamante ne dañ leen toj saccagé leen waaw yàqate leen yëpp ndax itam lu ko waral ku ñu rey ci ñoom ñuy manifester woon xar bi noonu ñu koy ñaawlu nag it ndax rey tamit moom lu war a mën a jóg ci réew mi la toujours boo toogee plateau dégg rey nañ diw loolu lu war a mën a jeex ci réew mi la te Cheikh Ti xamuñu loolu tey nan la ñuy def ba jëlee ko fi carrément ba dootu fi amati su fekkee mënu fi jógin mu wàññeeku. dëgg la parce que li nga wax nii je sais que dadi loo xamante ne daal duñ ne guléet ci Sénégal. Sénégal daa dem ba buñ tojatee oto du la saf parce que li nga fiy rey nit moo bëri quoi. loolooy affaire yi. mais pour dire daal ñun. la première personne. bi nga xamante ne daf si am responsabilité à tout xam naa suñu émission ku koy seetaan lu bëri dina ne ñii yab nañ Macky Sall. mais waaw parce que lu ñëw ñu ne c'est l'état. waaw lu ñëw c'est l'état. mais peut-être ku amul pexe da ngay xool ki jiite nga ne ko mbir mi yowal. loolu daal d'avance avant ñuy gën a xuus si waxtaan bi daal xam naa ni daal. luñ ñaawlu la daal fii nii. doy na waar daal en tout cas
li ñuy def mooy dem xool benn élément bi nga xam ne mooy wane tey 18 personnes yooyu 18 voitures yi nga xam ne dañ leen saccagé ñu xool ko bu ñu ñëwee dellu siwaat ci waxtaan bi. nañ leen bu baax di leen ziar yéen ñi safoo Dakar Buzz TV tey nag Dakar Buzz dafa génn dem ba fi nga xamante ne rek mooy Liberté 5 ku ne gis na jëf ji nga xam ne moo fi xew démb ak tey waa ñi nga xam ne ñu population Liberté 5 di ko ñaawlu lool ndax kat dañ fee takk benn sàcc ba mu ñàkk fi bakkanam ci seen terrain bee ne ñu ñëw tamit ci ëllëg si rek daal di toj seen oto yi gis ngeen comme fi ma taxaw nii gis ngeen oto bi niñ ko def te bëri na yeneen moroomi otom tamit noonu lañ ko yàqee ñoom nag ñu ne duñu bàyyi il faut que rek police teg ñooñu loxo wala ñoom ak ñooñu dëkkuwaay bi du neex xamuñu nag exactement ñan la mais sàcc bi kat nee nañ ñi nga xamante ne ñoo ñëw def lii ñoom ak sàcc bi ñoom ñoo bokk comme nee nañ mën nañ ko jàppee sous forme de vengeance ñoom dañoo ñëwoon pour venger wu ñu ñëw nag fas yéene waxtaan ak ñoom xool rek ñoom lan mooy seen décision ba xam tamit tey situation bi décanté na ou pas ji bi dañ leen daal di seeti rek jéem a waxtaan ak ñoom. am internet Dakar Buzz TV comme ni leen ko waxee woon sànq rek ca ba ñuy tijji ñu ngi ne nag toog ak kenn koo xamante ne ci koñ bi la dëkk doomu Liberté 5 la gannaaw coow li bari na ñu ne pourquoi pas rek ñu ñëw toog ak ñoom waxtaan ak ñoom xool exactement yëf yi rek naka la demee ak ñoom ci ban anam la ñu gisee li xew fii tonton ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. yow nan nga tudd d'abord waaw il faut se présenter d'abord avant d'appréhender une de telles questions man Omar laa tudd donc je travaille à l'aéroport j'habite ici dans ce coin waaw. tonton Omar nga dëkk Liberté 5 fan yi démb ak tey yëpp yaa ngi dégg ñu naan Liberté 5 Liberté 5 soo ñu mënoon a ñëwaatal bu baax lan mooy problème bi ak lan moo xew. problème bi xawma ci dara nag. man dama yeewu rek dégg événement yi nii waaw xaw ma ci nag dara léegi laa dégg ay nii ak des rumeurs et autres mais je n'en sais absolument rien de ce qui s'est passé avant que may ñëw fii après laa ko xam quoi ñu dégg ñu naan lii am na fi lii am na fi. lan moo fi am sàcc bi ñuy wax ne fii lañ ko dóoree ba mu dee loolu est-ce que am na. je vous dis nag franchement fii Liberté 5 amul malfrat parce que man malfrat bu fi amoon sax ma dénoncé la justice pour tous. léegi lan moo tax ñu ne sàcc bi ci terrain bi lañ ko takkoon di ko téye ko fa ba ni muy ñàkkee bakkanam laata sàpp. d'après les rumeurs dañ ko fi indi waaw. ba tey ñu ko fi indi xamoo leen ban koñ leen jóge. xaw ma ban koñ leen jóge franchement xaw ma ban koñ. problème bi xewewul fi. xewewu fi fii moom xewewu fi. déedéet mais fii lañ laa dégg lañ ko indi fii la faatoo waaw. ñu dégg tamit ni dañoo jàpp oto yu bari fii toj ko. naka ngeen jàngatee mbir moomu la. loolu mooy sama cas majeur loolu mooy sama cas majeur mooy maanaam dégg naa moom dëkku fi waaw xaar yàlla la dëkk mais ceux qui ont saccagé des voitures des gens xaar yàlla lañ jóge ñëw fi saccagé def fi tuuxi duna man nag j'interpelle les enquêteurs et la police à ce qu'on cueille tous ceux qui ont fait gaffe ñëw dugg sunu koñ toj oto jàmbur yi tu as vu y a beaucoup de voitures waaw nañ leen cueillir suñ leen cueilliru ma xam ne l'enquête est déficient. ba
léegi jotoo leen benn information que ni teg nañ ñooñu la. jotuma ne information ne teg nañ leen loxo aussi mais si souhait bi fii souhait laa la wax souhait wu Liberté 5 mooy ñu teg leen loxo fekk leen fu ñu dëkk faire des enquêtes. waaw ñoo ko gisandoo Cheikh Ty gis nañ élément bi sàcc bu ñu jàpp takk ko dóor ko bàyyi ko ba mu ñàkk bakkanam loolu moo naqari waa askan bi ay mbokkam daal. mu doy waar trop parce que tamit pour man sàcc boo ko jàppee am na foo ko war a yóbbu. nit la dëgg la nag du lu rafet. parce que ku ne xam na ne jël loo moomul rafetul jekkul tas yaakaaru nit la tamit waaye nit du fajal boppam. police yaa ngi fi gendarmerie boo jàppee sàcc da nga koy yóbbu ñoom ñu def ci seen liggéey def li ñu war a def mais ñaaw na tamit jàpp nit di ko bàyyi muy souffrir ba ñàkk bakkanam ci yenn fànn yi rafetul donc xam naa tamit li ñuy wax ci ñàkk kaaraange rek ci réew mi loolu daf ci bokk donc élément bi ñu teg léegi yaa ko gis yow la mooy si sa xalaat ak loo ciy indi léegi tamit ñu ngi ñëw ci ñi nga xamante ne ñooy auditrices yi nga xam ne dañu bëgg a dugg ci émission bi képp koo xamante ne bëgg nga participer ci émission bi nga woote ci 78 116 82 38 mooy direct bi WhatsApp ñu ngi xaar téléspectatrices yoo xam ne dañu bëgg a dugg ñu dugg ci émission bi joxe seen participation donc yow loo xam ci élément bi ñu génn léegi ci réew mi parce que danak toujours ñu ngi ciy waxtaan pour affaire insécurité mais dafa mel ni daal déggaguñ ñu pour mu deñ fi waaw mais man moom je préfère ne pas aller directement pour argumenter quoi je préfère man ma njëkk la sax demander une question malgré que vous êtes l'arbitre du débat. non tey amul arbitre tey amul arbitre yow laay jàppee arbitre. non yow laay jàppee yow soo amee loo ma laaj ma ko. débat la rek maa ngi ñëw man maa ngi ñëw. man kay doo ma sorox rek. déedéet. man yooyu du ma si dox quoi comprendre. waaw maa ngi lay déglu bëgg a laaj. mooy bu njëkk fan nga doon dégg agression quoi. bon côté banlieue. côté banlieue. waaw loolu moom dañ daan wax naan wóorul. banlieue bi wóorul boo demee côté Pikine ak Thiaroye agresseur yaa ngi fa defe naa léegi ñi ngi partout ñi ngi fépp léegi yow pourquoi léegi nga koy dégg ci parce que yow yaa ne banlieue lañ ko doon dégg bu njëkk sama xalaat bu gàtt sama xalaat la man nag voilà léegi pourquoi léegi ñu koy dégg des quartiers comme ay Liberté 5 Liberté 6 yow loolu lan ma ko sabab waa mais dama yaakaar ni rek fi réew mi toll dem nañ ba léegi affaire yi tas ba nga xam ni fu ne la sàcc di dem bàyyiwul Liberté 5 ni Wakaam ni nuñ koy waxeeti Almadi bàyyiwuñu fenn fépp fu ñu sentir ne mën nañ fa jëlee dara trouver l'argent facile rek mun nañ ko def voilà waaw loolu am na solo maanaam mais man tamit xam nga lan laa jàpp ci li nga wax rafetlu naa ko de mais je vais aller au plus profond maanaam bu njëkk da nga doon dégg ne Almadi comprendre pour nga dégg fa agression du yomb du dëgg bu njëkk da nga doon dégg ne ay Fann dégg fa agression du yomb ay Nord Foire dégg fa agression du yomb parce que c'était des quartiers je ne dirais pas quartiers de noble ou pas mais c'était des quartiers yoo xam ne ils étaient civilisés civilisation dafa amoon ba mu mot sëkk parce que rarement nga doon dégg ne ñu ne kii Almadi la dëkk nga ne voyu loolu amul woon tey ti préféré maanaam tey nit fëgg sa buntu kër ne la damaa bëgg naan fan nga dëkk mu ne la Almadi di nga ko ibbi sax te doo ko laaj ma xool sa palpe ko mais il suffit souvent ñu ne diw Pikine la rek ñu ne maanaam voyu la comprendre parce que Pikine waaye ñoom ñoo doon wax ne raga mosoo dégg Almadi ragal du jéggi raay Almadi mosoo ko fa dégg mais ay Pikine ngay dégg ñu naan ay ragal du jéggi raay genre yooyu noonu quoi yaay comprendre léegi problème bi xam nga lan la comme li ma sama papa waxoon rek mu ne ma roy dàq baaxul gis nga nit da ngay xam fi nga juddoo xam fi nga te mujjee poussé
puso mu réer baaxul. mais jeunesse bi léegi parce que li xew fii nii waa ji on dirait que ne c'était un bandit parce que waa quartier bi nëbbuñu ko nee nañ bandi la mais kenn xamul fu mu dawee ba jékki-jékki ñëw ne farax Liberté 5 fi mu dëkk parce que ndaw si moom yaayam ak papam je ne dirais pas sont divorcés mais on dirait que moom xaar yàlla la doon fréquenter mais équipe de bandi la jiite woon yaa ngi comprendre. ok bi mu ñëwee xaw ma fan lañ ko dóoree mu daw si peut-être daal làqu si kër yaayam Liberté 5 gars yi fekk foofu ray ko. ndeysaan. essayez de comprendre. léegi xam nga loolu lu tax muy jéem a influencer parce que lu tax ma laaj la nii première ki ma njëkk a gis mu àddu si c'était la même chose avec moi dafa wax ne bu njëkk quartier yi ñu doon roy comme ay Liberté 5 pourquoi muy am ay agression est-ce que yaa ngi comprendre parce que je pense tu te rappelles de Kiné Gaye mooy ki ñu royoon fii nii. vous vous rappelez. te mu dëkkoon fii nii Pikine xaw ma Guédiawaye lañ ko royee Parcelles. yaa ngi comprendre. te mu yoroon multi service. nga demaat nga déggaat fii affaire lépp si insécurité la ñuy waxtaanee. mais boo limee. ñi ñu fi agressé ñëpp. bilaay di nga fi fanaan. non il faut pour won la ni pour won la ni xam nga lu tax ma leen di lim. pour wax la lu tax affaire bi chaque jour crime bi di am te man li ma métti dama foogoon ne su ma yeewee journaux yeeg nit ñi ñëpp dañuy def des plateaux spéciaux pour ki dee mais dafa mel ni puso bu réer lijjante wuñ sax ki réer ñoom 18 voitures yi lañ gën a vulgariser xam nga lu tax man dama jàpp ne tribunal correctionnel moo deful liggéeyam man dama jàpp ne la gendarmerie moo deful liggéeyam dama jàpp ne police deful liggéeyam parce que affaire bi gënoon na war a mën a garaaw parce que dem nañ ba si 30 personnes yi ñëw di saccager maanaam dañoo dugg si bitik tuur li nga xamante mooy frigo bi saccager ko dem ci benn salon jël ay xottu biteel dem fa waa ji daw mais je vais interpeller la jeunesse maanaam jeune du nelaw 15 heures ab jeune parce que 15 heures li ñu doon wax dañu naan yor la maanaam parce que monsieur bu ñëw mun na la dikkal parce que dañoo dem si koñ ba fekkuñu fa kenn dóor nit ñi bañ bëgg a dee yàq comprendre mais lii lu koy faj maanaam police ñëw na fa def fa benn escale mais nañ jàpp ne daal la responsabilité de la police et de la gendarmerie moo si waaw am nañ appel léegi dugalal appel bi ñu xool kan mooy woote. asalaamaaleykum wa rahmatulah. aleykum salaam wa rahmatullah. waa Jamaa TV. yaa ngi ci biir. waa maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. ami ñu ngi lay fay. di nuyu Soxna Fatou moomu maa ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu sa ñi nga toogal ci plateau bi ñëpp. Cheikh Tidiane maa ngi lay fay bu baax a baax. maa ngi lay fay bu baax. waa di rafetlu émission bi bu baax a baax di kontaan. merci beaucoup. macha allah macha allah. yow nee nañ la yaay numéro 1. may numéro 1. waaw sant nag yàgg naa ci ligne bi. xam naa dafa fekk démarré. waaw loolu la tey dañu amoon tuuti jafe-jafe rek. waaw c'est vrai dëgg la kay dëgg la. sinon yéen a ngi ci jàmm. ñu ngi si jàmm yow noo def yaa ngi si jàmm. alhamdulilah yal na yàlla def. en tout cas kontaan nañ si oote bi de. di rafetlu émission bi macha allah. macha allah am na solo lool di nuyu seen invité bi. di ko ziar bu baax a baax. macha allah ngeen wax ni lépp lu ngeen fi wax rek am na njariñ. naan leen bon. en tout cas yéen a tax ñu toog fii bu ngeen wootee kontaan rek ñun kontaan nañ. macha allah ñëpp a kontaan. ñëpp a kontaan. yow moom Jamaa TV amul sa fay. noonu la. yow it aw ma sa fay vraiment ndax ba nga jàppee ba léegi bàyyi woo. macha allah. ba nga jàppee ba léegi bàyyi woo ngay nit ku am kóllëre. dëgg la nit ku baax vraiment ma lay ñaanal rek. Jamaa TV yal na jëm kanam ca kaw ca kanam. amiin yaa rabbi ba lépp lu ngeen ci nas rek suñu borom bi nangu ko. amiin yaa rabbi ñu bokk lépp ci barke salaatu fatiha. amiin yow seex nga boo ñaanee day nangu. waaw loolu am na ziar naa leen yéen ñëpp waaye di kontaan nag. ñoo la gën a kontaan ami. waa kay jërëjëf. merci beaucoup jërëjëf. merci beaucoup nuyul ma xale yi merci. nañ ko dégg. merci beaucoup jërëjëf. waaw ñu fuñ toll woon. waaw merci beaucoup tamit moom ami ñu ngi koy jaajëfal. vraiment xam naa bu ñuy def suñu premier lancement fans club moom lañ koy. non moom mooy présidente bi moom wax dëgg yàlla moom.
macha allah moom dafa fier si ñun. ok macha allah am na waaw solo bu baax Ami ñu ngi lay ziare bu baax a baax. di la nuyu mais fi ma tolloon daal pour daaneel. mooy que ne nañu xam ne affaire bi maanaam lu tax muy dégénéré wu. parce que ñi jiitu woon di def loolu corrigé wuñu leen est-ce que yaa ngi comprendre. maanaam mbir mi noonu la defee sénégalais yi dañ dem ba sonn ko ne souvent mbir day am maanaam nga def benn njombe du am benn suite. moo tax kooku tamit maanaam gisatuñu maanaam tey waroon nga mën a dem sàcc fenn ñu teg la ci yoon mais duñ ko def sàcc yi ñoo ëpp liberté tey. mais xam nga lu waral loolu pour man suñu demee bañ naan buñ ko yóbbee gendarmerie léegi ñu bàyyi ko. nit daf lay def lu la metti léegi. def la loo xam ne. lu jar corriger nit ki la. doo xam fan la jaar. nga xëy gis ko waat muy taxawaalu soit mën na la rayal nit. soit mun na la sàcc loo xam ne. lu am solo la ci yow. tey nga dem ci yoon. yoon war a jaar dox liggéeyam normalement. nga xëy dégg ñu ne jàpp nañ ko. mais boo toogee quelques jours ñu ne génn na. loolu nag mooy waral tey. askan bi ñu si bëri. dañ naan boo yóbboo gendarmerie duñ ko teelu yàgg. da ngay gis ñuy fajal seen bopp. te buñ demee bay fajal seen bopp tamit dafay garaaw. waaw loolu la loolu mooy faute pouvoir judiciaire bi ma lay wax parce que dëkk bi léegi dafa am des branlons yàlla bu defee nga am un bras court amoo maanaam di waxoon ne sama nijaay mooy liggéey impôt domaine wala sama papa moo nekk caisse de dépôt et de consignation boo fi reyee nit dañ lay tëj mais il suffit ñu xam ne sa papa wala say nijaay dañoo bokk ci ay cadre ci dëkk bi. doo fa yàgg doo fa yàgg. léegi sénégalais bi ñu comprendre loolu nag léegi nañ jël seen part. ci seen matuwaay. comme ñoom nu ñu def ci góor jigéen yi ku ñu gis rey la. ah waaw bu dee dëkk bi li ñu yàgg wax dëkk kumba am ndey kumba amul ndey la. loolu moo tax parce que tey gis nga ci ñoo xam ne ñi ngi ci prison yi. amaana defuñu sax lu garaaw. néew doole wala ñàkk doole moo tax ñu tëj leen fa. waaw dëgg la ba pare boobu ba léegi pour ñu am appel pour ñu àtte leen. sax problème la. dañ fay yàgg ba di fa màgget. te duñu mën a génn. nga gis reykatu nit boo xam ne wala defkatu ñaawtif boo xam ne. dafa mérito ku ko tëj ba muy dee. waaw parce que ki rey nga xëy gis ko mu génn. ok dafa bokk ci li tax. tey askan bi jël seen i matuwaay di fajal seen bopp. waaw parce que moom mi dee lañ gis mais gisuñu moom la mu def parce que ba tey pour bëriwul ku mën a ñëw relater la ne la moom lii la def. ñun daal xam nañ ne rey nañ ko. mais pour ñu ne la lii la def peut-être li mu gën a def. dañ ko médiatiser wul mais mun na nekk ne moo gën a garaaw. ku dee sax kenn du wax lu ñaaw. non ci moom déedéet si circonstance mais exemple bi may wax mooy. man jàpp naa ni. def na lu tax li mu def du lu ndaw. moo tax ñi riposte rey ko. mais def bi ak fu mu mën a toll. doomu aadama la nit amul droit rey nit. non yàlla rek moo yayoo rey. waaw mais dans quel cadre. non mais nit mën nga ko corriger mën nga ko def. ban correction maanaam yow nan nga bëggoon ñu corriger ko. bon corriger bëri na façon. comme quoi. bu fekkee yow mënoo yóbbu fi ñuy corriger ñu fajal la. parce que jàpp nga ni kii bu defee lii tey bu ëllëgee mu génn defaat leneen. mais en tout cas façon nit ki loo ko mën a def lu metti loo xam ne. du dee de. waaye defe naa bu jógee ci loolu. dana xalaat leneen lu dul sàcc. waaw loolu am na solo mais xam nga Sénégal tey. mais lépp daal moo gën rey. mais loolu xam nañ ko maanaam dans quel compte maanaam ki deful dara. rey gënul ci moom mais ki nga xamante ne dafa bàyyi fi maanaam bàyyi na fi liggéey bàyyi fi lépp maanaam ñëw dugg ci agression boo xamante ne li gën a garaaw ci mbir mi mooy bu doon moom kese la mais même ni nga gisee maanaam journaux yi ni ñu ko titré mooy maanaam une bataille entre deux gangs te affaire ko ñax ko ñooyu nga xam ne jamono 2000 nga doon gis ñu ne ñaari koñ yi ñu ngi xeex. yaa ngi comprendre moom nga commencé di gisaat te loolu. day dégénéré wu te souvent benn li nga xamante ne noonu la ñuy wax comme nañ koy nee nañ benn affaire yi di def mango nan lañ koy woowee. dàmba mango. nee nañ benn mango ci biir dàmba maanaam sempi bu ko naree yàq da nga koy sempi teg ko fële te souvent li ngay gis nii maanaam répression daa am lu muy corriger si lu bëri. comme gis nañ ni maanaam lu bëri mas na fi xew. te amul suite. nit rey na fi nit. génnaat sur le sang. nit violé na fi. génnaat sur le sang. wala nga doon góor jigéen génnaat sur le sang. gars yi tamit il faut ñu jëlee seen bopp seen responsabilité bopp. waaye tamit bu naree demee noonu dina metti de. mais
tant que daal état bi jëlul ay matuwaay si maanaam côté boobu. gëm naa ni lii mooy solution bi ba muy indi li nga xamante ne mooy des solutions. ah waaw kon xam naa ne daal. man de su ma sañoon. fajal sa bopp. ba rey si nit. ba kenn dafa foor. waaw mais Ndioufa yow boo tëboon 18 personnes 30 personnes ñëw sa kër di koñ ba di ramasser oto nga gis ñuy tojaale sa moto da ngay xeet di seetaan. xam nga ni ñuy wax légitime défense. bokkul ak ki nga xam ne. peut-être loolu mën nañ la fekk sa kër bu ñu la naree rey. yow di nga def le tout ba rey. foofu moom mën nañ ne da nga défendre sa bopp ak sa njaboot. mais fi nga xam ne yow dañ la jàpp. nii jéemoo rey kenn da nga sàcc rek ñu jàpp la. mais pourquoi pas ñu def comme ay màkka. boo sàccee moom journaux yi dañ ci boo sàccee ñu dagg sa loxo. waaw maa ngi ñëw. yow kay yaa ngi ci màkka essence yi. maanaam man li ma jàngat. moom malgré sàcc la journaux yi titre maanaam yow lan moo la leer ne wala lan moo certifié que ne moom buñ ko bàyyoon maanaam tey. mu sàcc buñ ko naree jàpp day rey nit. waaw loolu moom kenn xamu ko loolu mais dañu waxee ci ñaari côté yëpp dañ ni. su fekkonte ne dañ ko bett muy sàcc. nañ ko jàpp yóbbu ko ci yoon. wa ilaa ñoom ñu def dóor ko. bañ ko rey. xam nga. mais bu fekkee dafa attaqué nit yor arme. pour war ko rey. mais yow doo gis nit mu jëm si ci yow mu leer na ne kii daf la nar a rey. mais quel que soit loo munoo def di nga jéem a débrouiller ba génn ci. yaa xam da nga koy rey yaa xam looy def mais di nga défendre sa bopp. waaw ci ñaari côté yooyu moom ñu bëgg la rey nga rey nit. defe naa loolu moom da nga njëkk a rey rek. non yow di ma gisee ngay argumenté. daa mel ni yow da nga am je ne dirais pas espoir wala mais da nga rafetlu nga maanaam côté maanaam parce que dëkk boo xam ne. rafetlu naa lan. non c'est-à-dire maanaam dëkk boo xamante ne xam justice bi amoo si yaakaar gis nga ne justice bi au dernier temps lay ñëw. mais si justice bi la ñu njëkkee parce que dama ni. li waral tey askan bi di reyal di fajal seen bopp. mais justice bu deful seen liggéey la. ndax tamit wax naa la fii ne la. da ngay gis koo xamante ne dañ ko jàpp. mu sàcc. wala mu rey nit. ñu yóbbu ko police boole ko ak porter ko plainte yóbbu ko. da ngay gis gendarmerie ñëw jël si ko. balaa muy am quelques du ma ne mois sax. da ngay jékki dégg ñu ne libéré nañ ko. léegi yow noo mën a jàppee loolu. donc léegi nit ki bu demee ba xam ni yow tey bu demee fa ñuy fajee problème am du fa fajoo. mais danaan du ma ko yóbbu. da ngay gis loolu moo indi tey le rey bii nga gis nii. lu mel noonu moo ko indi. waaw yàlla na doon on dirait pas saafara buy je ne dirais pas yàlla na doon mujjanteel daal. en tout cas daal nañu def appel rek comme ni ñuy ñaanee toujours. buñ demee ba nommé ministre de la justice si réew. lu bëri war na fi wàññeeku. daa gën a dégénéré lu bëri war na wàññeeku. donc xaw ma nag jafe-jafe bi nit yi di jooy la. fi dëkk bi toll la. mais tamit man de jàpp naa ne jafe-jafe lu mu mun a am nit ki. da ngay dem ak sa ngor tout le temps rek. loolu la rek. man daal loolu laa jàpp man daal. pour terminer man li ma gis mooy lan. man mun naa leer na ma ne yow sa koñ mosoo gis gendarmerie ñëw taxaw fa ne parce que dañoo am doute que ne maanaam dëkk seen koñ amul sécurité bu mosee am nga wax ma comprendre dans ce cas loolooy xew Liberté 5 gendarmerie peut-être des dizaines d'années mosul ñëw pour question d'insécurité ñëw def fa escale mais il suffit ñu ne rey nañ nit maanaam ñu ñëw def fa lu mot 24 heures toog fa kon ça veut dire ñoom ay lenteur lañ quoi. mooy loolu man loolu c'est-à-dire moo métti ci mbir mi. il faut nga médecine après la mort lan la ñuy def. c'est ça c'est médecin. balaa ñuy ñëw. bàyyi ba nit ñàkk bakkanam ñuy door a ñëw di def seen liggéey. loolu moo jaaduwul. parce que bu ñu demee ba dëkk bu nekk am gendarmerie wala police. mais pourquoi pas tey comme wakaam bi tey gendarmerie bi. mais sécurité wakaam war nañ ci dox ba nga xamante ne secteur bu ne bu fa kenn taxawee sax wala yi nga xam ne moom lañ gën a ragal ni am na agression wala am na dara peut-être que dina wàññeeku doo mën tey dem fépp mais am na gox yoo gën a yaakaar ne fa la gën a bëri parce que ñoom ñoo la gën a xam cible yi ñoom xam nañ ko donc kon buñ ko defoon fépp
waxuma dina fi jeex mais dina fi wàññeeku. waaw mooy normalité yi de mais malheureusement on est mais bu ñu demee tam ba nga xam ne aussi seen liggéey defuñu ko askan wi di obligé di def seen liggéey ci fànn boo xam ne mooy loolu bu yàggee rayante rek te day influencer ñeneen na en grosso modo daal yàlla na fi gëj bu fekkee justice jaar na yoon yàlla na ku jàppati sàcc wala agression yóbbu ko ci yoon mais bu fekkee jaarul yoon ku jàpp nit def ko na ngay def maanaam parce que mooy solution bi quoi tamit. yow peut-être dalu la wala dalu ma. billaay du loolu sax. mais xam nga ba kenn moo sensible si nit. moo doy war. mais malheureusement. ñoom tamit mooy loolu daal ñaan yàlla daal mu gëj fii. te mooy loolu ñu resté si actualité ba léegi duñ si jóg. ok ndax it ñu ngi ci wàllum soble bi njuufeen yi di jooy. heure bu nekk. nee nañ soble nag bu demee bañ naan saako soble 50 000. ah dootuñu gaaw a soosati de. day doy waar parce que naa ne balaa émission bi di joy nga wax yow non soble 50 000 saako. non dañuy fo man loolu bi ma ko déggee mënuma gëm loolu sax. parce que franchement parler. il paraît que Touba moom ñi ko doon def. dañ leen fa fekk. policiers yi nangu saaku yi sotti ko di ko jaayee kilo 250 pour nit ñi mën ko jënd. c'est grave. xam nga loolu dafa ñaaw. te dañu war a di bañ a profiter dëkk bu toll ni Touba. am ay màggal ñu waroon ci def ay xéewal. duñu wàññi soble bi duñu wàññi li nga xam ne moom la waa dëkk bi di soxla. di ko yokk ba benn saaku 50 000. njaay yooyu boo koy def sax du am barke. c'est grave de mais comme ni mu la wax rek. yow sax yow yaa yeey wax de bett na la xam nga lu tax parce que dafa tombeek temps yi gars yi di jël journaux yi di naan lii yokku na wala lii wàññoo te duñ ko teg ci yoon est-ce que yaa ngi fàttaliku waa ñu dugal ki di woote am na ku nekk si ligne bi man la soxna Fatou. allo madame Diop. oui madame Diop. waa madame Diop noo def. maa ngi sant yàlla alhamdulilah di leen ziar. fooy wootee. ñu ngi woote depuis Jàmmalaay. Jàmmalaay. waaw c'est madame Diop suñuy invité bi nga xamante ne dafa mujj am contretemps. moom laay wax ni léegi. waaw maa ngi suñu plateau wéet na de. maa ngi siy jégalu bu baax a baax. waaw bu ko ñëw rek te mënoo ñëw. dëgg la. contretemps waaye incha allah di yàgg dara dina mën a ñëw foofu. dëgg la nit moom moomul boppam. maa ngi déglu waxtaan bi sànq ba tey. waaye ci wàllum insécurité bi fii ci dëkk bi. yaakaar naa ne dañoo war a jàppale. yi nga xamante ne ñooy takk der yi. dëgg la. xale yi nga xamante ne ñu ngi fi. duñu am occupation dañuy yomb détourné. ndax ku dem ba sa bopp fab amatoo lay def effort yi ngay def soo amee am na retour tey jii pour nga mën a am liggéey. am occupation. wala sax ñu yàgg ba nax te insécurité bi su may commencé ay problème moraux la yoo xamante ne tey jii. nit ci processus la. dëgg la muy ko xamante ne dafa yàgg war pour gisati benn utilité. pour def lu baax. dëgg la de. xam nga loolu tamit war nañ ci wax donc c'est un problème social ci insécurité bi. benn point. dëgg à la part yenn voilà pas yenn retour inefficace de justice mooy nga xamante ne y a pas suffisamment d'enceinte bi mën a accueillir ñi nga xamante ne ñoom ñooy délinquants yi ñu leen a redresser. loolu dafa manqué. dafa waaye manqué ñun ñoo ci mën a jàpp. parce que buñ ci jàpp ñun ñooy tawee les foofu. loolu ñun lay moom la. waaw léegi mënatoo génn yónni sa doom te ko woo surveiller ko wala ànd ak moom boo nekkee mag sax il faut nga am ci la gunge tey jii ñu dëkk ga guddi yëpp ci boole rek léegi sax agressé tuñu guddi di gis nga même bëccëg. waaw léegi yow loo jàpp ni mooy solution bi pour ñu mën ko yaa ngi koy wax ni ñi ngi déglu. waaw donc joxeel solution boo xam ne war nañ si mën a jàpp ba nga xam ne dina fi wàññeeku sax boog. tey délinquant police war na ko liggéey ak municipalité ba nga xamante ne dinañ am dispositif de suivi boo demee bitim réew da ngay gis ay bracelet électronique ñuy takkal yenn délinquant yi ndax yi ñu def ñooñu la ñuy jël di leen ci dagaloo benn dëgg la xam nga yow di nga am ressource yoo xamante ne dina leen dig
te soxlawul sax nga leen di fay weer bu dee. délinquants yi dèjà war nañ leen mën a orienté ci boobu war leen orienté ci bëy. ndax dëkk bi dafa soxla ay pour liggéey ci boor boobu. dëgg la. dèjà boobu benn solution. ñaareel bi. renforcement wu équipe de surveillance yi. vacances ci ngay gis yu bëri ci lay gën a am. vacances yi scolaires yi ci ngay gis lu bëri ci lay gën a am. ci lay gën a am waaw di jóge bitim réew di ñëw ci vacances ak seen doom yi. mu nekk ay nit yu dëkk wala mu nekk ay nit dëkk ba pare ci la xale yi tamit bu gën di nekk ci mbedd mi. dëgg la. loolu tamit compte la dafa am ay mesures yu ko war a accompagner. dëgg la de policiers yi de il faut ñu bokk leen. loolu buñ ko def rek duñ ci génne. parce que dañuy may ñi nga xamante ne tey jii ñooy agressé. xam nga tey bu ñu demee ba tey jii laal seen ñoom ñu wëlbati ci ay représailles dem teg ay oto. waxuñu rey bi ñu rey te lan moo ko tax. kenn waxul lan moo tax kenn xamul lan moo tax. kenn xamu ko de. waaw ba pare ñenn ñi am na si ñoo xamante ne seen xel neexul. mës nañu rey ni rayaat ni kenn waxu ci kenn yóbbuwul leen dangul jàmm. dëgg la de danga xel kenn arrêté wu leen. mooy li ma wax léegi rek. waaw ma ne ko mooy li ma wax léegi rek bu fekkente ne dëkk bi kumba am nday kumba amul nday la. waaw ah buñ la jàppee nga am bras long boo xam ne moom mooy intervenir ñu génnee la. yenn saa yi du bras long sax de yenn saa ñi ngi ñëw topp seen xol ba nga xamante ne nañ koy réglé day ëpp. ah moo waral nag léegi askan wi di régleel seen bopp seeni problème tamit loolu tamit. waaw loolu. ndax tey jii ki nga xamante ne xelam neexul am yaakaar naa ne nga nekk ca koñ ba. su ay juróomi xale góor juróom benn ak fukki xale góor nekk. war nañoo mën a jàpp benn góor jël ko téye ko. te y a des fois ce sont des mesures extrêmes ñoom ñooy faj. ki nga xamante ne ànd ak xelam war nañ ko mën a jël mobiliser ko ba nga xamante ne tey jii bu doon garab bu ñu koy jox dinañ ko mën a jox te du ko ragal. dëgg la. dootu nekk voilà dootu nekk koo xamante ne dinañ mën a jot jarnaay ba ci am kenn ku muy gaañ wala ku muy rey. amoon na fi kaawu benn ku xelam dem fa la jëmbal ñaareelu nit ñu ngi noonu mu jam. te kenn arrêté wu ko seen waa kër dañ ko ragal ñu nekk si koñ bi dañ ko ragal te mu nekk benn nit ñi tamit nañu xoolal. dañu war a takk suñu ci benn côté ndax ñooñu noonu. seen xel yi neexul suñu dimbali leen. dimbal bi nag bu neex du yomb. waaw dañuy nangoo investir ñu régler problème boobu benn bu dul loolu rek day ko. seetaan bu bëri bi de mooy indi lu bëri. waaw seetaan bi. ma ne ko seetaan bi. mooy daal war nañ seet war nañ cee mën a jóg pour man ma loolu mooy saafara insécurité bi. ah ñu ngi lay dégg. waaw contexte bi dafa tax dund bi dafa gën a cher dafa gën a métti. insécurité bi dafay gën a yokk nit ki nga xamante ne dem na ba tey jii benn option rek la am. ci agressé bi li mu mën a am nu mu lekk. loolu doy na waar ci dëkk. torop. waaw. mais madame Diop pardon si vous me le permettez maanaam yow ban jàngat ngay def souvent la plupart da ngay gis agresseur wala ab benn bandi day daal di rey nit wala def benn ñaawteef mais bu ko defee buñ nit ñi jëlee ba corriger ko après ay mbokkam ñooy toog ci ginnaaw naan dof la woon utal ko ay kayitu def naan bi muy def àndu tax sagom mais est-ce que loolu tamit lu ñuy seetaan na tamit waaw loolu yëpp seetaan ko indi ndax doo bàyyi ba nit ñi defal seen bopp rek xam nga fii loo gis rek situation boo gis rek ay étape la bi yëf yi tàmbalee mënoon nañ ko arrêté waaye tey dafa am ay valeur yoo xamante ne da leen benn côté man je trouve que day gàllankoor bi parce que dañuy bëgg di nëbb benn problème ba nga xamante ne day dem ba dootuñu ko mën a maîtriser ñeneen ñi dootuñu intervenir di dooree mën a joxe seen ak di dugal ay sentiment man pour man jàngat boobu laa macha allah koo xamante ne tey jii def na ay ñoom rek ñu yëkkati ko di naan dafa am garab yaa ngi bëgg a sauver yaa ngi participer ci délinquance bi boobu mu law. ah loolu moo fi bëri nag da ngay rey nit ay mbokkam génn ne xel mi neexul. ma ne ko da ngay gis ku rey nit fii tay ko. fii ku fi ay mbokkam génn tëll la ay kayitu dof ne wérul. war nañ ko yóbbu dalal xel. kuñ fi ne xelam neexul war nañ ko yóbbu dalal xel ñu ngi def signalisation loolu tamit c'est un service bi ñu war a développer. benn numéro vert comme ni nga ko defee ci yenn service yi numéro vert boo xamante ne fu am xelam tàggali ko moom. ñu war a mën a woote ne leen ñu leen ñu ndax xelam dafa tàggali ko xelam il faut ñu faj ko parce que loolu bu ñu ko defee dañ ci génn. du fi jóg de.
duñ ci génn ñu tàqali ko seen xel rey ay bëri na am na si ñoo xam dañu rey seen ay doom reyaale seen bopp. dëgg la. waaye ñi nga xamante ne dañuy rey suñ ci rey en série toog di leen seetaan ne pour lan te fi ñu leen war a mën a dugal nekk fii. loolu la man li ma ci gën a ci xalaat. dañuy dof lu rek mais dofuñu. ça doit commencer par les communes. gis nga kuñ fi ñëw dina naan da nga dafa am feebaru xel. nañ wuti di kayitu médecin te kayitu médecin bi buñ ko indee. dafa ñàkk dof yëpp dañ lay yóbbu par la force. loolu loi buñ ko def woon tey. waaw kon dina wàññeeku. waaw day wàññeeku kay. parce que kenn du di naan ay dangaa dof. ku ci dara yóbbu dalal xel te. waaw boobu. bu yàggee dina wàññeeku de. loolu de buñ ko defoon wóor na yàlla dina wàññeeku. xalaat bu rafet la de. waaw. ma ne xalaat bu rafet la ñu ngi rafetlu bu baax dugg bi. ñoo ko bokk macha allah bu ñu sañoon tey am la ci plateau bi mais yoon yemul ci benn. yemul ci benn incha allah yemul ci benn. maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp. li ngeen di liggéey ak ko taxawu. dëgg la askan bi. yàlla na seen liggéey jëm kanam. amiin yaa rabbi. amiin waay yàlla na yàlla yombalal. amiin mbooloo mi. amiin waaw. amiin madame Diop merci beaucoup. merci beaucoup. jërëjëf merci madame on est content. am na solo li nga fi dugal merci. waa Cheikh Ty ñu ñëwaat ci soble bi lañ toll woon. di wax ni niñ koy waxee rek Ndioufène yaa ngi jooy capp soos ndax it su ma nee capp soos rek foog nga reetaan. yow yaa fi njëkk a tudd soble. mais en tout cas saaku soble moom 50 000 nañ dem xool élément bi après bu ñëwee gën ci waxtaan. xool leen ko. dal leen ak jàmm ci Leral TV leral.net jàngatu tey jii ñu ngi koy daal di jagleel li nga xamante ne moom mooy soble gile gannaaw gi ñu daal di nemmeekoo fële ca Touba ab saak soble bu doon jar 7000 francs jàll na ba 50 000 francs soble dong laa leen di wax. kilo bi nga xamante ne ñu ngi ko doon jaayee 500 jàll na ba 2000 francs te tamit sac soble gi nga xamante ne 25 kilos dong la 50 000 francs ëpp na ca waaye bu fekkee gisoon nañ ko sax nag ñi ne ndokk waaye Touba moom manqué goo xamante ne askan gi fa yeewoo rawatina soxna yi dañ koy daal di xëccoo ñu mel ni ku gis yàpp waaye lu ci gën a yéeme mooy ñenn ñi itamit ab laaj gu samp gi ñu daal di wax bu continuer nii ci ay fan dong nga des ci màggal Touba gile kon nag dana daal di métti ndax lu ñu togg rax ca soble kon nag bu yaboo nguur gi jël ay responsabilité ci ni mel mu nekk lu doy waar lool ba tax na ñoom ci seen bopp doomu soble nu mu gën a ndaw gisuñu ka nekk lu doy waar lool looloo xew Touba fu mu ne nii bu ñu daal di déglu ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk mooy commerçant yi fa ne lii mooy seen kàddu. saako soble ñu ngi koy jaayee 25 kilos bi daan jar 6000 7000 jamono ji mu ngi jar 50000 jamono ji kii dataaye mu ngi koy jaayee kilo 2000 francs tey fii ci Touba maire bi jënd na ko ñaari saako yi taxaw ko 100000 muy jaay kilo 2000 francs tey moo am si pàkk soble fii ci Touba sa xëy ba léegi kenn xamul prix bu. waa ñoo gisandoo élément bi fi mu mujjee daanele sax nee na gis na dañ doon jël kilo soble bi di ko jaayee à 2000 francs loolu moom doy na waar di. kilo soble lu mu mës a cher musul romb 600 francs ci seeraayu soble donc bu ñu demee tey ba te lenn tamit nañ ko bàyyi ñi ngi abusé wu ci mbirum dëkk bi dafa cher lu ñu wax ñu ne guerre bi te am na loo xamante ne àggul fa guerre ba am tey soble am na yu bari yoo xam ne si dëkk bi lañ koy bayee mooy soble mbay mi ku ne xàmmee na ko donc loolu bu ñu demee di ñu gëmloo que ni guerre bee tax lépp yokku dañuy wax lu leen neex nañu bàyyi yokku bi nga xam ne da ngay dugg ci boutique léegi lépp loo doon jëndee 100 francs teg nañ ci 25 francs wala 50 loo wax ñu ne la dafa yokku nag neewuñu amul ku ne xam ne ne réew mi metti na yokku bi metti na mais li nga xam ne tey mais nag li ñuy wax rek duñ ci jóg di blâmer état parce que tey bu fekkee am nga ñuy saytu mbir yooyu di xool prix yi fu mu toll tey doon nañ joxe ay numéro vert yoo xam ne képp koo xamante ne daanañ gis ni yaa ngi jaay te jaayoo lu normal da nga war a dénoncer kooku ñu woo ko wala soit gars yi bett ko
def descente foofu vérifier que ndax lii dëgg la wala du dëgg mais bu fekkee loolu amul nit yi dañuy continuer di def li leen neex tamit kilo soble 2000 francs dafa cher na trop loolu moom bu yàggee ba yàgg njufeen yi dootuñ capp soos loolu moom leer na ma wala ngomeen yi man daal li ma jaaxal nee naa la boo tuddul woon soble tey ci émission bi ci dama jaaxal quoi. en tout cas kilo soble loolu cher na mais daal en tout cas mais malheureusement vraiment da di loo xamante ne c'est dañ koy déplorer wu quoi parce que du luy jëmale réew kanam. déedéet. mais c'est-à-dire problème bi xam nga lan la fan la war a mën a njëkkee ñu comprendre que ne Sénégal 14 régions moo fi ne comprendre maanaam si 14 régions yooyu man damay wax ne souvent amul région boo xam ne mu ngi ci Sénégal. te amul surface su 2000 hectares yoo xamante ne war nga mën a wax ngir yàlla war a sóoli maanaam région boobu lépp lu jëm ci alimentation lépp lu jëm ci bay lépp lu jëm ci dundu région boobu war ko jëlal boppam en charge est-ce que yaa ngi comprendre mais tel n'est pas le cas mooy li mu la wax rek gis nga politiciens yi li leen gënal parce que politicien jàpp na ne boo jekkee doo ko vooteel ñoom nañuy souffrance loo population bi maanaam ngay yëg lu métti pour comme que yaa ngi yëg lu métti ñoom dañuy ñëw naa mbir mi métti na mais pour nga vooteel ma falu mooy mën a tax ma lijjante sa problème te kooku noonu di la wax loolu bu faloo ci la situation bi di gën a pire wu est-ce que yaa ngi comprendre maanaam malheureusement nag souvent xam naa sax peut-être newul di la sànni xeer mais man gis naa ne jigéen ñi tamit seen part de responsabilité dañ ci bokk gis nga Penda Mbaye la mu defoon ba créer ceebu jën ba tey bu soble manqué sax ceebu jën maanaam dootu ko fi dégg pourquoi pas jigéen ñi tamit parce que affaire yi newul soble gis nga soble yàlla bind na 1000 plats yoo xamante ne soble war na si mën a ñàkk dugg sax defal ndànk non déglul lekk man xam naa parce que dama ñëw si yéen si jigéen plat boo mën a def non déglul lekk plat boo mën a def waaw maa ngi ñëw pourquoi nga bëgg ma dagg te yaa ma la xam nga doo togg kat non déglul du ma togg kat mais tey boo nee soble directeur du commerce góor la di lu tax muy di jënte soble bu doon ne du togg kat du wax ci soble yaa ngi comprendre mais peut-être non dama yaakaar da nga bëgg a wax ne plat bu ñu mën a def comme soble bi cher na pourquoi duñ ko bàyyi def yeneen i plat non waxuma ngeen bàyyi ko mais dama la ne man gëm naa ne tey n'est-ce pas yow jàng gëm naa ne yaa rawu Penda Mbaye te fu mu toog ba xalaat ni maanaam ceebu jën maanaam Penda Mbaye rawu ma ko de Penda Mbaye li mu bàyyi Sénégal gi maanaam ci njàng gënu la doon intellectuel te moom créé na au moins ceebu jën comprendre mais xam nga ñun lu ñu rey nous n'allons pas à la quête de la recherche quoi maanaam sénégalais du recherche ñun tey li ñu dañoo adapté wu ci plat yoo xamante ne bu amul oignon ñun pour ñun kenn togg fi comprendre mais nag oignon mënul ñàkk ci non mënul ñàkk mais booy togg foog nga nokkas te nokkas foog nga am soble xam naa loolu man loolu xam naa ko man tey souvent booy déglu ay reportage comme sa naataanu jigéen ñi lan lañ lay wax dañ lay naan xamuñu fu ñu jëm parce que amul togg bay toggoo te amul soble première panne bi jigéen ñi ñoo ko sooke maanaam tey maanaam intelligence yu jigéen war na mën a def loo xamante ne on dit pas que ne pour nga toog semaine di togg lu amul soble mais ngeen mel ni togg bu amul xorom de soble kon looloo tax yéen manque soble bi métti si yéen non dafay metti dafay metti mais togg soble soo ci soxlawul lu bëri pour soos soxla nga si quelque yoo xam ne moom ngay def sa nokkas ba mu saf amaana sax tey looy togg lu ne foog mu jiitu ci biir waaw loolu am na waaw maanaam tey maanaam ceebu jën boo koy togg di nga dagg soble jiital ko ci rosi bi di nga nokkas def si donc nekkul loo xam ne xëy na buñ ko bàyyi woon de ñu def leneen def ci ay nokkasu laaj yeeg yeneen def si waaw yow macha allah peut-être jigéen nga rek noonu nga mën a argumenter dam la koy nangul beneen jigéen tamit bu fi toogoon yow li nga wax moom lay wax quoi yaa ngi comprendre mais maanaam yow non déglul man maa ngi ñëw yow da ngay confisquer sama xalaat te loolu yow loolu warul mën a nekk dama xam ne bëgg nga soos rek maa bëgg a soos mais bëgg naa soos mais xam nga problème bi la man maa def lecture man affaire bi ma dégg ne soble dafa manqué mu def parce que man mu def problème quoi waaw non xam nga comme ni ma lay waxee des fois ñu ne mburu dafa manqué xam nga mburu bu manqué waaw mburu nag bi mu manqué ba ñu xam beñee ngi fi waaw déglul waaw xam lu andi loolu parce que mag ju njëkk yi ñoo mais dama lay jàppal leen beñe farine la waaw tey bu yàggoon farine di gën a manqué bu yàggee doo lekk beñe dëgg la dañ naan fonde yaa ngi fi dëgg la
laax baa ngi fi ruya ngi fi lu nekk ñam boo mën a remplacer Dëgg la. mburu am na dëgg la. mais quant à togg nga togg ba pare bon am na ñu ko mën a def parce que tey bu ñu demoon ba nga xam ne amatul tamit te amoo foo koy jëlee di nga togg saa nga def si soble waaw dëgg la. loolu moom day am waaw quel que soit alpha soble warul mën a tax nit du togg waaw foofu laa ñëw. munul doon loo xam ne tey boo ko deful si togg bi rek yow waroo mën a taajal nit ñi ñu lekk mais tàmm la ba nga xam ne waaw tey boo sañoon waaw. booy togg tey da ngay nokkas ba mu saf waaw parce que yow mu xam far nga nga yow def si soble. yan ondu nga ne xam nga si yan ondu nga ne parce que yow peut-être ba ngay ndaw ba tey xam nga maa ngi dégg si say wax ngay wax ay nokkos. tey boo doon togg lu mel ni yàpp tamit da nga koy togg noonu kese rek sans yàq ko non sans loolu nga la def si maanaam tey man gëm naa ne tey ñàkkul village yoo xam ne seen yoon newul si ay jumbo soble. seen yoon newul ci soble tey maanaam buñ ne salaam parce que tey boo lekkee plat bu lix kii ñëw lekk sombeem ñoom ñaar ñëpp buñ ne salaamaaleykum non kenn du xam mënoo sax ràññee ban baat bi wax salaamaaleykum moo lekkee moo fanaanoo lekk ginaar comprendre mais dans ce cas man li mu la wax entre parenthèses nekkul une responsabilité lourde pour masas leen ko de mais dam la ne Penda Mbaye àndal lan la ëppoon jigéen yi ba moom bi mu toogee xalaat ne ceebu jën yow gëm naa ne peut-être du yow kese ana jigéen buy toog nii day def découverte benn plat pour jéem a imposer ko Sénégalais ñu kii ko ba yenn insuffisance alimentaire buy am lu ci mel ni ay soble ay laaj bu amee sax plat boobu moom du ko am en tout cas ceebu jën mais Penda Mbaye dañoo moom fonk ceebu jën fonk ceebu jën dafa am barke ba nga xam ni léegi sax gis nga ni bokk na ci suñu patrimoine waaw Nations Unies donc kii loolu waaw dama naan mayu yàlla suñu borom la waaw ak ñaan bu nangu rek waaw moo barkeel noonu waaw tey Sénégal mënoo loo fi waxte neewa ceebu jën waxoo dara waaw loolu nag moo parce que loolu lañ ñu xamee waaw loolu moo indi problème waaw mën nañ togg ceeb nag saa nga def si soble waaw mën nañ ko def waaw mais ku nekk ak li nga tàmm tamit waaw dëgg la maanaam yéen seen responsabilité côté soble bi parce que maanaam fléau bu am forcément ñi ko ŋànk gis nga seexti waaw seexti loolu du wax bi waaw oui maa ngi ñëw man loolu du wax bi xam nga lan mooy wax non déglul nañ man teg maa ngi prix ñëw ci yoon xam nga lan moo yàggal nañ teg débat bi prix xam nga ci yoon peut-être man danga ma dagg dañ fi bëgg a génneel soble mën nañ ko bàyyi waaw dem lekk leneen lu dul soble d'accord waaw maa ngi ñëw peut-être yow yaa ma déglul dama la wax ne maanaam lépp loo xamante ne mbir la muy fléau bu am ñeenti ñi ko séq ku si ne da si am ay responsabilité mais yow peut-être damay wax responsabilité jigéen ñi nangu woo ma déglu te li ma la wax dafa clair bu fekkoon ne ñun biñ juddoo dañoo ñëw rek juddu fekk fi ceebu jën du loolu mais nit moo ko découvrir ba ñëw tegal nit ñi ceebu jën maanaam si loolu noonu maanaam dama ne jigéen ñi tamit lii nañ si jàng xam ne maanaam soble kese du alimentation man ñëwaguma ci côté état maanaam wàllu jigéen parce que jigéen mooy dem ci waaj man loolu laa la wax actuellement léegi bu ñu génnee si loolu noonu mooy man dama la wax ne man gëm naa ne état bu jëloon état laa wax de bu jëloon milliards yi muy may ci côté meeting yi di ko may ci campagne yi di def ay lakos yoo xam ne boo ko solee tey suba doo ko sol amul benn impact maanaam ci dëkk bi nañ jël tey pourquoi pas ñu ne tey piste bi tey je te donne un exemple très précaire quoi ñu ne piste bi dañu bëgg lépp lu Wakaam di lekk ñu koy bàyyi ci piste bi. kon ñu romb ko fi jënd ji li tubaab bi indi. daa fekk parce que gis nga fii ñoom ñoo bëggul li ñu moom. xam nga peut-être jigéen yi. li ñu moom ñun dafa mel ni ñun bëgguñu ko. mais loolu kon mu ngi tey da ngay gis kon loolu ci seen responsabilité yéen jigéen ude yi di defar dàll. kenn dàqu leen liggéey dàll. dàll boo leen jox ñu defar ko. mais dañuy préféré dàllu turki. dañuy préféré dàll. loolu ci feneen ak feneen ak feneen. loolu faay bi kan mais pour lan ci côté dàll waaw parce que tamit lenn moo am. ñi nga xam ne ñoo fi nekk tey ci réew mi suñu imposé woon li nga xam ne ñun moom la ñu am muy soble mbay meeg lépp loo xam ne fii lañ koy defaree ñu imposé ko nit ñi bañ a bàyyeeti dara lu jóge bitim réew di fi dugg dañ koy jënd par la force parce que boo ko jëndul doo am li ngay ut comprendre nga parce que tam ñoom ñoo war a dimbali nit ñi ci benn fànn pour ñuy dundee li nga xam ne moom la ñuy bay di dundee li nga xam ne tey moom la ñuy liggéey fii ci réew mi bu boobaa du soxla jéggaani pour uti leneen ah man de loolu mooy sama xalaat. waaw nga boole ci te ñu maanaam jël newul sax comme yow nga ñëw ne lépp luy jógee Canada dootul dugg Sénégal parce que souveraineté dafa am ci dëkk maanaam dëkk
Sénégal daa bokk CEDEAO bokk na Nations Unies amul maqaama comme mu ñëw ne lépp lu ñuy bay États-Unis dootu fi dugg. mais politique déedéet du demee noonu. waaw xam naa fi ngay waxee quoi maanaam exemple nga joxe. maanaam dans ce cas nag. li ñuy def mooy ñu jël taxi yi ñu fexe ba taxi yi doon taxi yu lourd taxi yu cher ba nga xamante ne tey buñ béyee maanaam benn ñam ci sa dëkk tey nga nar a dem jëndi benn oignon bu jógee Canada tey. maanaam di nga xalaat ne lii de dafa seer ñu seeral prix bi nga xamante ne dañ koy exporter. xam nga fan ngay xoolee différence bi ma lay wax. bañ nañ ko ba soble bi nga xam ne mooy jóge extérieur yi ñëw fii. moo gën a cher ñun suñu soble bi ñu bay. tey jii da ngay gis bi nga xam ne moom lañ jëlee fële bu ñëwee. ñu koy jaayee ay kilo 400. kilo 400. wala 500 francs mooy soble mbay bi mooy soble bi jógee extérieur di ñëw. mais bi nga xam ne tey moom la ñu bay. 200 lañ la koy jaayee gën ngaa cher 250. pourquoi. lu tax prix peut-être que xëy na ñee bu ñu ñëwee complexe la rek ñuy fay ak yooyu noonu mais même bu fekkente ne liy jóge bitim réew munul ñàkk bàyyi taamu jigéen ñi bàyyi taamu man mosumoon ren laa xam ne soble bu xaw ma nan lañ koy wax soble mbay yooyu amul soble mais soble mbay bi sax amul bu jëkkoon la gënoon metti pour ñu consommer ko léegi soble tubaab mais léegi ñi ngi koy gars yi ñi parce que dañ daan wax naan soble mbay bi fii dafa bëri ndox boo ko toggee ak affaire yooyu noonu comprendre nga ban soble mbay bi quoi mbay bi loolu la ñuy wax mais soble la comme soble yëpp booy togg xam ni nga koy toggee rek mën nga si am li nga bëgg am mais li nga wax complexe daf ci am complexe la mooy soble tubaab ak déjà boo déggee ñu ne la tubaab sax nga war ko fa bàyyi jël li nga am tant que defeewuñu noonu dëgg la suñu njiit yi am nañ ci part de responsabilité mais ñun it complexe bi ci ñun la njëkkee ñun waaw ci ñun la njëkkee te on dirait que maanaam ñi nga xamante ne ñoo doon jaay kii bi Touba peut-être pour rectifier parce que déglu naa directeur du commerce nee na saako bi ñu doon jaayee 50 000 newul saako bu ndaw non saako bu mag bi bu 40 kilos la xam nga bu waaw j'espère bien bu doon bu 50 kilos sax jàppoo ne dafa cher bu 50 kilos mais ñooñu ay fraudeur lañu ñooñu fraude la ñuy def maanaam dëkk bu mel ni Touba nga xam ne presque booy xool lu bëri fa la gën a yombee lépp looy jënd lu nekk boo fa demee fa la gën a yombee te man dama jàpp ni comme ni ma la ko waxee rek sànq màggal bu fa amee wala programme am fa bu rëy ñoom ñoo war a gën a def xéewal ci njaay mi que di profiter ci nit yi pour di jaay loo xam ne tey saaku soble 50 000 kilo 2000 francs du kër yëpp a ko mën a def surtout kër yoo xam ne da ngay recevoir ay gan lu mu dee war nga fa daaneel benn saaku ñaari saaku wala ñetti saaku nga jël sa xaalis yëpp yemale ko si njëgu soble au contraire bu jëkkoon yàpp sax moo gënoon cher loolu tey boo demee ba xool loolu presque soble ak yàpp seen différence bëreetul te malheureusement tey si loo xam ne boo ko tegee kilo bi boo ko compté du mat sax 10 doom nga jëndee ko 2000 francs dëgg la mais bon sant yàlla ba nga xam ne teel nañ ci jóg wax ko jooy ko yuuxu ko ba ñëpp a dégg ko takk der yi ñëw def si li ñu war a def ñëw sotti saaku soble yi taxaw di ko jaayal seen bopp mais bon bu dee dañ ci jublu woon am perte nañ tey gis nga loolu barkeelul njaay loolu dafa am loo xam ne doo ko jaay nit ba pare xolam tàng nga yaakaar ni boo ko lekkee mën na lay indil ay problème yoo xam ne xamoo sax fan nga jëm effectivement waaw grâce daal pour terminer mooy que comme xam nga coow bu amee moom déglul ki nga xamante ne mooy kilifa bi quoi mais directeur du commerce wax na nee na maanaam saako bu mag bi dañ ko doon jaayee peut-être man dama jàpp ne pour rafetal la rek moo tax mu naan ay bu lee foog ne saako bu ndaw bi la deuxième chose nee na jël na lu mot 1000 personnes maanaam ci ay ndaw ci dëkk bi pour ñuy contrôler soble bi mais pour man 1000 dafa tuuti quoi parce que même élection yi bi ñu amee da nga gis waa CEDEAO si boppam dañoo ñëw ñu ne indi nañ 1000 personnes Sénégal pour ñu contrôler élection yi maanaam gars yi dañoo bëgg le chiffre 1000 te 1000 bëriwul Sénégal 14 régions la foo def 100 tuuti na kon maanaam dool responsabilité revient aux autorités bu état bu Sénégal dañ xam ne buñ jaayee loolu daal beneen dëkk mu ngi fii Sénégal gën ko développé foofu te ñoom jaayee wuñu prix bi Sénégal di jaayee te day yàq seen politique bref daal c'est ça loolu laa amoon nu mu si waxoon mu ngi noonu daal wax du doy
parce que tamit nit ñi war nañ xoolaat bu baax dëgg la lu ñu wax ñu ne président mais ñun ci suñu bopp nañu njëkk def lu jaadu suñu biir ba pare ndax it liñ fi wax lépp daal ci ñun la commencé dëgg la nag yokkute am na mais nañ ci def ndànk di xalaat ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw te bëgg nañu lekk aussi wax nañuy xalaat ñooñu am na ñoo xam ne tey boo doon jaayee kilo soble 5000 francs ñu jënd ko comprendre nga mais ñëpp meluñu ni ñi nga xam ne ñoo koy jënd te dañuy bëgg a dund comme ñëpp nit yi dañuy xalaat ku nekk di bàyyi xel sa moroom buñ ko defee rek dinañ dem incha allah malheureusement c'est ça donc ñu demaat ci beneen élément mooy ba tey rek lépp ci réew mi rek ci actualité ñii di jooy salaire yi nga xam ne président Macky Sall daf ko yokk bu ci nekk am ci ñenn ñu mu tegal ci seeni salaire plus de 100 000 francs am ci ñu cité ñoo xam ne tey am na ñenn ci askan wi ñu mu metti bañ koy jooy di wax ni te Macky dafa war a yemale salaire yi ñu am nañ ci élément mais balaa ñu ciy dugg wala ñu dem rek ba pare ñëw jàngat ci comme te temps bi mu ngi dem tamit waaw donc dugalal ñu élément boobu moom la ñu marché mooy augmentation yi wax nañ ko 100 000 francs yi nga xamante ni bi moom le président Macky Sall yokkal agent fonctionnaire de l'État yi ñu bàyyi ba nga xamante ni élection yi ay 4 jours ci des ñu def une augmentation de 100 000 francs loolu moo tax tey jii ñu Sénégal ki yëpp tey région boo jàpp tey ci Sénégal ñëpp a ngi ci biti amul benn région boo xam tey jii actuellement nekkoo ci biti takk say brassard rouge parce que ñun jàpp nañu c'est une injustice mënuñu yokkal lii yokkal nañ jàngalekat yi yokkal nañu waa santé dégg nga yokkal nañ fonctionnaire lu tax ñu duñu yokkal te ku bugg kayitu juddu tey fii ngay ñëw ku bugg certificat de décès ci mairie bi nga ñëw bu ñu la ko joxul tey ji doo ko am dégg nga mariage ak lépp ñun la daañu won nag président Macky Sall ko ñun am nañ importance ci réew mi la ñu bokk te benn secteur ëpp ñu importance tey ci réew mi du kenn nag benn service ëpp ñu importance mënuñu yokkal fonctionnaire yi 100 000 francs yokkal jàngalekat yi yokkal waa santé ñu ne duñu yokkal waa collectivité locale loolu nag la moo fi jeex moom lañ dul nangu c'est terminé jeex na à part lii bu préavis bi jeexee le 21 le 22 le 23 intersyndical décrété na une grève d'avertissement de 72 heures 72 heures grève générale kenn du liggéey personne wane xoolal lii tey wane na ko tey ban service ngeen gis tey mu fonctionner fii tey ci mairie bi ban service ngeen gis mu fonctionner les services externes dégg nga muy perception municipale muy trésor ñëpp le conseil département marché aux poissons notre sœur Khady Diop est là marché central aux poissons Mame Diarra donc voilà lii sunu avenir la moo tax duñ ko bàyyi mu jàll fonction publique locale bi tamit aussi wax nañu demandé nañ la réintégration de tous les travailleurs parce que am na ay xale yoo xamante ni bi audit bi fekku leen fi woon donc ñooñu tam dañu war a réintégrer la fonction publique locale problème bi loolu la mot d'ordre bi nag mooy bu lii tasee ku ci nekk da nga dem ñu bisa kër toog ba suba liggéey tey moom du am c'est terminé jeex na tàkk. lii revendication bu yàgg la woon boo xam ne syndicat yi ñu ngi ko yàggoon di xeex guddi ak bëccëg daj ci lu nekk parce que dañoo jàppoon ne liggéeykat yëpp ñoo war a yem ci Sénégal mais ñu seetlu ne liggéeykatu maire li ñeneen ñi di def loolu la ñuy def ñoom fi ñooñu jàngee ñeneen ñi foofu lañu jàngee ñoom mais malheureusement ci wàllu payoor yemalewuñu leen ci wàllu traitement yemalewuñu leen loolu waxtu baraloon syndicat yi di ko xeex guddi ak bëccëg ba loolu yàlla def nag mu aboutir ba nga xam ne fi mu ne léegi statut bi ñu nekkoon démb nekkatuñ ci tey léegi dugg nañ ci statut fonction publique locale léegi nous sommes devenus des fonctionnaires des collectivités territoriales léegi nag nekkin bu bees boobu ñu dugg léegi dafa am droit yu. waa Cheikh yi ñoo ko gisandoo ñi di mars di jooy maanaam dañ leen waroon a boole ci ñi nga xam ne dañuy yokk seen salaire gis nañ ni ñi koy yuuxu bëri na mais dama jàpp ni est-ce que réew mi tey képp ku fi nekk fonctionnaire Macky Sall war na mun a yokk sa salaire ba mu yegg fi nga xam ne tey moo tax ñi génn di jooy
gis nañ fi jamono yi nga xam ne enseignants yi dañ fi doon grève bu metti ba xaw a tardé loon élèves yi sax ci seen jàng gisoon nañ ni jotoon na waxtaan ak ñoom ba yokkaloon leen seen salaire ba nga xam ne kenn déggatu leen fi ñu toll moom kenn déggatu ñu wax waaw defal na ko ñeneen ak ñeneen xëy na ba tey loolu moo tax ñii di jooy seen wàll mais defe na yaakaaroo ni bépp fonctionnaire bu nekk Sénégal di liggéey est-ce que war nañu mën a ñoom ñëpp ñu yokkandoo salaire yi daal war moom président de la République attan na def loolu war na ko mën waaw léegi xam nga maanaam si vous vous rappelez Macky Sall la jëloon na lu mot ni 80 millions pardon 80 000 di ko may képp koo xamante ne ba doola nga même bi mu demee ba juum souvent mu envoyé nit 80 000 si suba si mu envoyé la te si même personne. bi ñu xëyee mu yónnee waat la beneen 80 000 léegi bu ñu xëyee. loolu ban période la woon ñu dóor leen ci élection yi ñu ne dañuy mu ñu oo ku ne fay leen ñu 80 000 yi ñu leen joxoon parce que dañoo. 80 000 yi est-ce que bokkul ak aide tabaski yi ñu doon def. aide la woon rek maanaam aide yi nga xamante ne Macky xaw ma ñaata milliards la jëloon ne day woote grand théâtre defoon na fi lancement sax. par la suite mu daal di jël ñi si ëpp daal xam naa ne ceux qui sont dans les milieux ruraux maanaam si village yi amoon nañ si mbir mi man oo naa si nit téléphone mu ne ma dañoo juum parce que day fekk koo xam ne da nga ñàkk nga juum avant 80 000 kooku ci ay toolam la yaakaar pour bay pour dundee nga lancé ko 80 000 lancé waat ko lu tax du ko lekk. parce que bañ a lekk loolu kooku jox du ko delloo. parce que loolu mooy jàngal Macky Sall ne sax dëkk bi dafa ndóol quoi. loolu de un bi mu lancé programme boobu am na ñu ko rafetlu am na ñu ne am na ñoo xam ne ñu ngi liggéey ci réew mi ñoo gën a mérito loolu comprendre mais moom peut-être gisuloon loolu pourquoi ma njëkkee foofu pour te dire que souvent Macky le président de la République je ne dirais pas moom personnellement mais il semble que moom son gouvernement dañuy jël ay loo xam ne amul priorité ñu koy def comprendre nga wala ñu koy jël ay mesures yoo xamante ne li mu la wax Macky dafa war di gouverner par pétition lépp lu muy jël mu laaj nit ñi nan ngeen bëggee mais day jékki-jékki par son pouvoir jékki bëgg lu neex ñëpp ba naan ay damay def don te yow bu dee don da nga koy jox ñi nga xamante ne dañuy liggéey yow ñi nekk ci oto mbalit yi gis nga ñu ne dañ leen yokkal. waaw ñoom yàgg nañu jooy lu mel noonu. voilà UCG. ñooñu dañ leen war a ñooñ dong nag lañ fi war a fay nag. voilà yokkal leen ndax it ku ne xam na li ci mbalit. mbalit mën nga koy jële ci wéradi. mbalit lépp loo xam ne daal mbalit mën na la teg lu ne. voilà xoolal wéradi bi sax garaawul parce que souvent da ngay gis maladie yi gën a garaaw ci àdduna ñi toog ci bureau de luxe yi ñoo koy am ay arthrose ay souvent. waaw mais xam nga luy différence bi. waaw moom maa ngi ñëw. ñooñu am nañ lu ñu fajoo. mais tey ki ne ci mbalit bi. ñu lay fay loo xam ne tey yow boo ca feebaree. mënoo caa faj sa bopp. waaw loolu moo metti. waaw mais tey différence bi nga lim nii. ñooñu li ñu amee noonu ñu ci bëri am nañ loo xam ne au moins. mën nañ ci faj seen bopp. loolu mooy différence wu. waaw foofu laa ñëw boo déggee ma ne la. maanaam ñi nga xamante ne waa UCG ñuy nekk ci oto mbalit yi. ñoom war nañ leen yokkal boo déggee ma la loolu. pour te dire que danga ma ne maanaam côté feebar ma ne la foofu sax jàmm la parce que ñi nekk ci bureau yi boo xool ñoo ëppale feebar que ñi nekk ci oto mbalit yi mais imagine toi tey nga nekk ci dëkk nekk ci quartier. ku sañoon liggéey la quoi mais complexité ak gêne bi si ne yow ngay yeewu kii mu ngi dugg bureau kii de yow nga dem